wa lu tax benen level xam nga nak man pap sumay liggey tout temps damay bëgg di innover di def lu bess ñu dem ci bo xamanteni tay sunu mbalax bi dinañ ko mëna duggal fu nekk ba nga xamne adina bi dinañ ko mëna fecc. Rawatina jamono ci nga xamne mom lañ tollu ak musique fi mu tollu faaw ñu gëssu. Gagner.